asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc tey dañoo ñëw bëgg leen expliquer li nga xamante ni moom la ñuy wax les airdrops. ma leen di fàttali aussi bu nekkee da ngeen di doog a dal ci vidéo bi n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi aussi bu nekkee lépp lu jëm ci wàllum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement yitteel na la abonneel activer notification yi ndax fii duñ ci waxtaane lenn loo xamante ni jëmu ci loolu. alors lan mooy airdrop? donc airdrop benn stratégie marketing la boo xamante ni société wala boog startup yi nga xamante ni ñoom ñoo créé projet bi ñoom ñoo koy def pour siiwal seen projet wala boog pour siiwal crypto monnaie bi nga xamante ni moom la ñu génnee. donc benn mécanisme la boo xamante ni moom la ñuy def pour mën a séddale seen crypto monnaie yi gratuitement, maanaam doo fay dara pour jënd ko, dañ la koy may. loolu mooy airdrop, maanaam mécanisme la boo xamante ni dañ koy def pour siiwal seen projet mayewaale ci ay crypto monnaie. donc loolu mooy airdrop. donc parfois li nga war a def pour ñu may la crypto monnaie yi da ngay def ay yenn tâches yi pour ñu may la li nga xamante ni mooy crypto monnaie bi. parfois sax doo def dara ñu may la li nga xamante ni mooy crypto monnaie bi, mais li koy def la plupart pour ñu jox la ko da ngay participer ci promotion crypto monnaie bi wala nga participer ci promotion projet bi. donc loolu mooy tax ñu mën laa may crypto monnaie yi. en gros loolu mooy li nga xamante ni mooy les airdrops. alors comment fonctionnent les airdrops, maanaam airdrop bi nan lay doxee? donc mooy ni nga ko waxee woon sànq rek. donc airdrop bi c'est juste pour maye une petite quantité ci crypto monnaie yi nga xamante ni moom lañ yor, ñu maye si une petite quantité. par exemple bu nekkoon crypto monnaie yi ñu créé yëpp 5000 crypto monnaie la, mën nañoo jël 1000 yi wala ñu jël 500 yi daal di koy maye ci li nga xamante ni mooy les airdrop. donc airdrop yooyu nag buñ koy maye la plupart portefeuille yi ñu koy may mooy portefeuille yi nga xamante ni dañoo bokk ci Ethereum wala ñu bokk ci Binance Smart Chain, comme yu mel ne ay MetaMask, comme yu mel ne ay Trust Wallet ak yi ni mel. donc ñoom la plupart fa lañuy jaaree li nga xam ne mooy les airdrop. donc am na yenn projet yoo xamante ni dañuy maye li nga xamante ni mooy seen airdrop sans pour autant nga def dara, mais am na yeneen projet yoo xamante ni ñoom dañ lay wax nga def yenn tâches yi pour ñu mën la ko may. par exemple la plupart dañ naan la nga suivre seeni compte sur les réseaux sociaux yu mel ne Facebook, Instagram, Twitter ak yi ni mel pour ñu mën la ko may, wala nga abonné seeni compte, wala boog aussi nga détenir un certain quantité minimum de fonds ci sa portefeuille pour ñu mën la ko may. par exemple bu nekkoon projet Ethereum la ngay yor ay Ethereum par exemple quantité bu ndaw, donc buñ gisee ni am nga Ethereum rek dañ lay may li nga xamante ni mooy seen crypto monnaie yooyu nekk airdrop bi. donc aussi am na yeneen projet yoo xamante ni aussi ñoom dañuy joxe seeni airdrop, mais pour ñu may la crypto monnaie yi nga xamante ni moom moo bokk ci seen projet boobu noonu, maanaam ci airdrop bi il faut nga interagir ak plateforme bi nga xamante ni moom moo ànd ak projet bi. par exemple Ethereum, bu ñu jëloon exemple Ethereum, maanaam Ethereum génnee benn airdrop, donc moom danaan ñi nga xamante ni dañoo détenir ay Ether, maanaam crypto monnaie bi nga xamante ni blockchain Ethereum moo ko moom, mu ne ñi nga xamante ni dañoo yor ay Ether ci benn période, par exemple du 1er janvier au 1er mars, képp koo xamante ni yoroon nga Ethereum sa compte, ñooñu dañuy may li nga xamante ni mooy airdrop bi. donc projet yooyu exemple yi ci gën a fort mooy INCH wala boog Uniswap, ñoom c'est des exemples yi nga xamante ni ñoo gën a doxee noonu. mais nag ñoom ñaari projet yooyu nañ jàpp ne ñoom ba ñuy def loolu fekk na ñoom amoon nañ doole, fekk na ñu ngi jar des milliers et des milliers de dollars, donc mën naa ne ay milliards yu bari en franc CFA. ñoom ñoo ci gën a nekk exemple yi gën a frappant donc ci li nga xamante ni mooy ci exemple boo ma wax sànq. mais am na aussi ay airdrop yoo xam ne dañuy may ay NFT, mais c'est vraiment très rare pour nga gis ko. donc NFT ñi ko xamul def nañ benn vidéo expliquer leen lan mooy NFT, donc vidéo boobu nañ ko def ci kaw lien bi di basculer wala ñu def ko ci suuf dans les descriptions, comme ça ngeen mën a xam lan mooy NFT. alors lan moo tax les projets en crypto monnaie di def li nga xamante ni mooy les airdrop? alors comme niñ ko waxee woon sànq ci commencement bi, donc projet yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir blockchain ñoom dañuy maye li nga xamante ni mooy les crypto monnaies à travers li nga xamante ni moom lañ naan les airdrop. donc ñu koy def c'est juste pour ñu am une quantité d'adaptation,
maanaam ñu bari di utiliser li nga xamante ni mooy crypto monnaie boobu projet bi bëgg a siiwal moo tax ñuy def li nga xamante ni mooy les airdrop et aussi dañ koy def pour am réseau bu ngande am réseau ñu baree bari di utiliser li nga xamante ni mooy crypto monnaie boobu. Donc comme nañ ko xamee ñun ñëpp bu ko ñu bari di utiliser li nga xamante ni mooy crypto monnaie bi donc mën na signifier lu positif ci crypto monnaie boobu noonu te aussi da koy jox li nga xamante ni mooy la décentralisation parce que ñun ñëpp xam nañ ne base bi nga xamante ni moo tax ñu créer les crypto monnaie mooy la décentralisation maanaam bu ko ñu bari di utiliser rek xam nañ ne projet bi c'est décentralisé mais maanaam bu ko ay par exemple ñaari ñett nit di utiliser xam nañ ne lii c'est pas décentralisé parce que ñett nit ñooñu mën nañ ci def lu neex donc loolu tax la plupart ñuy def les airdrop pour ñu bari am crypto monnaie boobu pour ñu gën a mën a am une communauté vraiment très soudée bu nekk ci ginnaaw crypto monnaie bi. Donc voilà airdrop yi aussi day inciter li nga xamante ni nii mooy ñi nga xamante ni nii ñoo jot airdrop bi ñuy utiliser ak aussi di siiwal li nga xamante ni nii mooy projet bi maanaam dañuy def promotion crypto monnaie bi dans les réseaux sociaux ak feneen à travers airdrop bi day tax crypto monnaie bi ñu bari di ko utiliser te loolu day may li ma waxoon sànq rek day may base crypto monnaie bi donc loolu aussi c'est vraiment très important moom it aussi da koy may benn base mu xam ñaata nit ñoo yor crypto monnaie bi donc les porteurs de projet lu nit ñi di gën a bari rek ñoom ñuy gën a bénéficier aussi li nga xamante ni mooy projet bi donc da koy may aussi mu xam li ma waxoon sànq ñaata nit ñoo nekk ci projet bi avant mu koy coté ci les exchange yi mel ne ay Binance ak aussi ci beneen côté airdrop bi aussi dañuy permettre ñu xam benn impression boo xamante ni dañ koy am ci croissance u crypto monnaie bi par exemple bu nekkee crypto monnaie bi def nañ airdrop bi ñu gis ne ñu tuuti nit ñoo koy utiliser nañ xam ne lii fa mu jëm du yàgg mais bu nekkee aussi dafa am nombre important boo xamante ni ñoom ñoo utiliser crypto monnaie bi nañ xam ne lii fa mu jëm nar naa sori donc ñu bari mën nañ ci dugal mais aussi si beneen côté tamit dafa nekk loo xamante ni airdrop bi dafa xaw a doy waar parce que bu nekkee nit ñu bari dañuy utiliser aussi crypto monnaie bi te ñoom ñëpp kenn defu ci kenn utiliser wu ko kenn defu ci benn mouvement crypto monnaie boobu donc ça peut signifier deux choses ça peut signifier que ni projet bi soit arnaque la wala boog moo signifier que ni projet bi airdrop bi captewul attention nit ñi maanaam nit ñi bëgguñu ko donc ça peut signifier que ni vraiment lii fa mu jëm baaxul vraiment donc nekkul ne ñu bari dañ koy utiliser rek nekkul ne ñu bari dañoo yor crypto monnaie bi rek day signifier ne crypto monnaie bi baax na nekkul ne aussi ñu néew lañ ko yor day signifier ne crypto monnaie bi baaxul mais ñu bari mën nañ ko yor te utiliser wuñ ko loolu ça signifie tout simplement que ni projet bi baaxul wala boog projet bi arnaque la donc il faut faire très attention si li nga xamante ni mooy les airdrops. Il y a aussi certains airdrops yoo xamante ni nii c'est des arnaques pures et dures donc faudra faire très attention si wàllu woowu noonu donc faudra faire vraiment très attention doo gis ne nee nañ airdrop temps am na rek nga dem bëgg see dugg vite fait non il va falloir faire des recherches au préalable avant ngay dugg ci li nga xamante ni mooy airdrop bi parce que comme on le sait tous on est dans le monde numérique donc faudra faire très attention vraiment. Donc on est arrivé à la fin de la vidéo et merci de nous avoir suivis. Donc la prochaine fois on va faire la vidéo sur li nga xamante ni mooy les différents types de airdrop maanaam ñaata airdrop moo am yenn façon airdrop ñoo am donc vidéo bi di ñëw nañ continuer suñu série li nga xamante ni mooy airdrop. Donc ñi nga xamante ni abonné gu n'oubliez pas de vous abonner et d'activer surtout la cloche de notification nga xamante ni lépp lu ñu dugal di ngeen ko jot. C'est vraiment très simple. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.